ndaysan mbok yi présent nañu ñaari mbari cité amna benn nen bu mu door tejul mu lo fad nen bi mu dali fele cité forat ko door ko ci souf ci lamb na lamb yexé fi kenn ku ne da ngay genn sa chay chay ci lamb wallahi ndaysan ndaysan ñaari mbari yaangi non fi mu ne ni papis genn cité ki mo andalon genn ñaari mbari ñoo ci dess ak arbitre ndaysan ñaari mbari ñoo dess ñaari arbitre yi dañuy genn bayyi fa kenn ki ndaysan ñom ñaar kenn ku ne yaangi won sa ci mikay ginaaw digënté cité ak modlo ndaysan ndaysan mbokk yi mi ngi noonu retard yaa ngay tàkk cay lamb ndaysan mbokk yi mi ngi noonu tey dimanche 24 novembre 2024 jàmbaar production moo ñu fi woo mbokk yi ci combat bi dox ci diggante sitte ak modulo ñoom ñaar ñi ngi jàkkaarloo modulo ma ngay tari alquran cité tamit am na lu muy tari ñoom ñaar ku nekk yaa ngay tari ku nekk yaa ngay ñaan ndaysaan ñoom ñaar ku nekk yaa ngay ñaan arbitre bi mu ngi leen di déglu ndaysaan arbitre bi mu ngi leen di déglu ñoom ñaar jige ñante nañu ku nekk yaa ngi samp say tànk taxaw di xaar sa moroom mbokk yi ñaari mbari yaa ngi noonu arbitre soufflé na 20h15 tey dimanche 24 novembre 2024 mbokk yi yéen ñu ñuy topp ci li 221 Moudou Mbaye numéro 2 ngeen ciy àndal mandat ak laay ñu fas yéenee bëgg daan teg yéen ci làmb comme dab cité modlo arbitre soufflé nañu doxee wet cité ak modlo ñoom ñaar ñi ngi lewtoo cité moo féete seen ndeyjoor modlo moo féete seen càmmoñ combat la boo xamante ni mbokk yi ñoom ñaar dañoo nuroo tuuma ci làmb kenn ku ne bi ngay dugg ci làmb yaakaaru woon yaakaaruñu woon ne di nga yegg si fii waaye làmb jom la làmb fulla la ak fayda loolu moo waral tey kenn ku ci nekk yegg si fii ba tey ñuy bëree combat royal modlo même na léegi waaye demul cité cokkaas na cité modlo ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ndaysaan mbokk yi mi ngi noonu cité ak modlo ñi ngi lewtoo modlo même na waaye demul ba léegi kenn ku ne yaa ngi déglu sa moroom cité ak modlo modlo na mu daan ngemboo ci combat bi mujj yi noonu la ngemboo jël ñaari morceau yu vert yi laxas ko ci loxo yi ndaysaan cité tamit mu ngi noonu taxaw cay yelmin modlo ne na ko yelmin mooy borom kër waaye yaa saxle agara mooy borom dëkk bi maay sa kilifa waaye tey la ñuy xam ndax kilifa gi si tana koy jël ci moom doon kilifaam wala modlo day continue nekk kilifaam nee naa la boo déggee ñu naan dagal bopp bi si te ñëwul pour dagg bopp modlo la ca kaw bopp bala soxla ndaysaan ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ba léegi diggante site ak modlo jàppante nañu ay loxo modlo wàcc na sëgg door na modlo sànni na nee naa la combat ndaam ak njool la te combat bi yaakaar naa ne xeex du ci mën a ñàkk ñoom ñaar jàppante nañu ay loxo cité ak modlo combat royal cité sànni na ndaysaan mbokk yi bu làmb yëg see fii wax day jeex jëf mooy des te ñaari mbari yee koy def waa jàmm gën ñu ma féete ginnaaw kenn noyeetul ci ñoom kenn waxatul ñoom ñëpp a ngi na tekk waa parcelle ñoom la ñu jàkkaar lool ñëpp a ngi na tekk di xool ñaari mbari moo tax ma ne làmb yëfu jom la làmb yëfu ngar mi la fulaag fayda moo koy def ñaari mbari yaa ngi noonu ci biir géew gi sitaag modloo ba léegi ñu ngi lewtoo kenn dooragul kenn songagul
du combat bu ñuy fowé modlo sannina modlo sannina waye ba légui déclencher wul dafa am nuñ ko xamé ci lam moy bu déclencher day commencer dal sa kaw defagul lolu ba légui mu ngi déglu sita mi ngi mepp di jugaat sita wacc na ba tollok mom modlo sannina sita modlo sanni warna modlo ak sita ndax remise do am modlo mi ngi ciokas ak loxo gosam dorante nañu modlo même na sekital la ko mi ngi dox ci kawam nam defona ma balde sita di sanni ay ben ben dajé nañu xex nañu modlo ay pirkil na xex nañu la ilaha illallah don nako mu genn taku ya xex nañu ba jabiti sita ak modlo sita don nako jabiti xex nañu ñom ñaar xex nañu xex bu metti ba genn saaku yi sita door ko ci ginnaw saaku yi la ilaha illallah avertissement sita ci genn bi mu genn door bi mu door ci ginnaw saaku yi nak loolu leneen la lu ñuy rek leg CNC arbitre bi le war na jappante nañu ay loxo ci kaw ñom ñaar sita ak modlo ñamante nañu ku ne xam na le sa morom di saf amma sen ne won na goor balang ko yeb ñam ko ku nekk ñam na sa morom ci walu xex jappante amagul waye xex nañu ba sita genn saaku yi ñi ngi lew to wat sita modlo sita ak modlo ñi ngi lew to ñom ñaar ñom ñaar ñi ngi lew to ndaysan sita modlo sita sanina sita sanina legi dagar lew to bi taxaw fa mu taxawot ndaysan ñom ñaar ñi ngi lew to mbokk yi sita ak modlo sita day lire combat bi yakamti wul combat bi ben yoon ndaysan ñom ñaar ñi ngi lew to digënté sita ak modlo modlo même na sita wacc ndaysan modlo pié gauche la tek sita pié droit modlo sanni war na modlo sanni war na légui ba légui sita mi koy déglu la ilaha illallah jappante nañu ay baram ci kaw arbitre waccel arbitre ñoño mo lo leen wax waccel bay leen ñu bëre sita ak modlo lew to nañu ba ca lang ga modlo sita modlo door na sita ma mëna ñew na modlo dajé nak mom xex nañu ibirkil la ilaha illallah xex nañu modlo dem na bay rek la ilaha agrata na nga xex ci ginnaw he sita nena ko dem arardo la ilaha illallah he modlo dem na ardo modlo nga dem ardo he sita yobbu na modlo ardo dira sita lay la ilaha illallah combat ba metti na modlo ngi nonu ci ardo ba modlo ngi nonu ci ardo ba ndaysan ceylam la ilaha illallah modlo ma nga ci ardo ba ci ta dem na lo xamanteni ay moromum kenn defu ko ci fi la ma balle jaar fi la boña jaar waye li am tay amagul won ci ñom ñaar ñu xol fan la wane di mujjé ki batam modlo ngi nonu ci geew amu nit ko la ne ma xam la am ne ko ba dimas ndaysan modlo dem na ardo ñew
modlo dem na ardo delu ci bare nañu 3 minutes wala 8 minutes arbitre sifflé wat na arbitre sifflé wat na ñi ngi lew to ñom ñaar cita deux lam cita deux avertissement lam ndaysan c'est la première fois modlo mi ngi soga dem ardo lañu wax ndaysar ñom ñaar ñi ngi lew to ci teralos bi mu yor da koy dimbali ci combat bi dafa sot modlo ba pare day taxaw diko deglu yakamti wul ci combat bi dara mom ci te reyal min way cey modlo fek togo ci kawam bul gem ne dan ngox way ñamante nañu ndax lol du merlo modlo ba mu bëgg fayu ji ardo bi nga xamanteni dem nako ñi ngi lew to ñom ñaar wallahi ndaysan li moy lamb xale ba nga joy cey lamb atanu ko pression bi la ndaysan ñom ñaar ñi ngi lew to ba legi jappante nañu ay baram ba legi modlo moko sekk dal ci tadi def ay déplacement di arrière ndaysan ñom ñaar ñi ngi lew to combat bi ñu bari yaakaru ñu won ne dina yegsi fi waye ma seen lam waxon goor balang ko yam ñam ko mo fi nek ci ta newon na goor manul goor ndaysan goor bu ko bul doole ñaar yoon mënok woné ko ni la jaar mu la ni la jaar da ngeen di jëflanté waye do ko forcer lolou moy lamb kon modlo ken wuro ko xébal combat bi ndax ci te mbeur la njambaram moko indi fi ñom ñaar ñi ngi lew to ba tay ñom ñaar ñi ngi lew to bu ci te modlo ci gina jon taxaw tankam bi mu bayyi ni mba worna ko ci te jele modlo sanni na xex nañu cita ak modlo cita togn nako di arrière modlo di dox ci kawam cita ak modlo ñagay xex cita ak modlo ñagay xex xexu ben cita ak modlo jappante nañu ñagay xex la ilaha illallah xex ba metti na modlo cita jappante nañu ku nek jappuna adratana la ilaha illallah ehe modlo day delu ardo la ilaha illallah ehe ci ci yal bin ken fogul won li la ilaha illallah modlo dama naro combat bi metti na yexé lamb jom la 2024 la démarre dam ndaysan lu doy war la ilaha illallah fala mali bëre ba nekkur wa demo ardo waw tay ci combat premier round nga dem ci yoon ñaari yoon ardo lu doy war avertissement modlo ma ngay wax ak arbitre ba modlo nangul le nangul modlo nangul avertissement nangul waye arbitre sifflé war na ci te modlo ndaysan ñom ñaar ñi ngi lew to la ilaha illallah waye wax do ñew na modlo ci te ñi ngi lew to ci te ak modlo dem na ardo ñaar yoon lu kenn yaakarul woon cey lamb ak na xare xam ci soir lamb wa dazaren musa daj li modou daj musuko daj ci wa dazaren wallahi ndaysan soir lamb cier cey jambar production arbitre atana dañuy mbita dem delu ci ter ci lamb ndax lamb meuna am lu ne arbitre sifflé wat ndaysan mbokk yar bi sifflé wat na
digënde cité ak modlo ginnaw ko cité démé wala bok bi modlo démé ando ñaar yoon ñu bëré wi minute dem déllu ci wat bi ta nañu dem déllu ci li yaakarna modlo mu su ko def ci lamb wala bok bari wul day staan ñom ñaar ñi ngi lewto cité ak modlo bari bi yépp ci xex la kenn jappagul sa morom bëré bi li xewagul yépp ci xex la ñom ñaar ñi ngi lewto digënté cité ak modlo ba légui modlo moy def ay djéwo di avancer ci kanam cité cité di def placement di arrière ay sat ñom ñaar ñi ngi lewto cité ak modlo wallahi ndaysan boy ñaa amul billahi modlo xamul lan la billahi tier wala boy ñaa lim tol mo upp cité billahi ama bala mo upp cité xol tay cité amna ci mondo lu ama bala amul lu boy ñaa amul boy ñaa amul ci lam cité même na cité ak modlo ñom ñaar ñi ngi lewto jappante nañu ay loxo ku ne yaa ngi aj sa garde di xool sa morom modlo togn nako modlo togn nako sita modlo bu lamb yegse fi ñeppay nopp ci lamb ñom ñaar ñi ngi nonu ba legi digënté cité ak modlo stan fi ko ni gëw li ngay dégg yoy tegg ñoy way cité dorna dajé nañu dagay xex ñom ñaar modlo sëkk tam lako cité arrière la taxawat cité ak modlo cité ak modlo modlo heure boko doone day mam heure boko doone day mam xalé yu jog nañu da ngay xam bu bari wa jamm ga jog nañu wa parcel jog nañu ñi ngi xam bu seeni mbeur lool day yé mbeur cité neena ko ñewal ci tank bi cité neena ko ñewal ci tank bi modlo doorna modlo doorna taxawat day sar ñi ngi lewto ñom ñaar cité doorna day sar ñom ñaar ñi ngi lewto ba legi digënté cité ak modlo wacc nañu ba tollo ñom ñaar ci suuf cité ak modlo ndaysan bari nañu ko mbaawu metti xeex nañu ba modlo dem ardo ñaari yoon ñëwaat bari nañu wa mita modlo dem na ko jël génnaat cité dafa sànni modlo doon jël tànk bi dafa mel cité loolu la bëgg modlo door na modlo door na épirkil jàppante nañu ñoom ñaar cité ak modlo jàppante nañu cité ak modlo ñoom ñaar ku nekk jàpp na jàppante mi ngi soog a am ci combat bi ndax roccee ku génn du ci am cité modlo ku nekk jàpp na mbaa du ko xar mbaa bu jëlee tànk ba du ko mbot cëy lam ak a naqaree xam ñoom ñaar jàppante nañu modlo ngay bëgg a mbot cité bañ na mbaa du la tegal sees ña ngay bëre ñoom ñaar nee naa la taay bi cité yor da ko arrangé ci combat bi modlo ma nga mel ni ku ko bëgg a may tànk roccee ku war na cité ak modlo cité a ngi dem ci wet gi cité mu ngi bëgg a dem ci wet gi
ku nek sa ben loxo mo japp ñom ñaar ci te mo am ngeem mo lo amagul ngeem batay mu lo japp na ci loxo ba magay door ñagay xex ñom ñaar woyal nako repp na jeex na la ilaha illallah amna lu xew kan mo dal wala dañuy sifle war wala dañuy dem far dañuy setti far La ilaha illallah la man nakare xam ha gaay yag nañ ci far bi de far baangi non ndaysan dem nañu var ba ñew waye jaxassona dañuy bëre wat mo gëna wor mu lo égul cité da men dafa bañ de wala mbokk yi mi ngi nonu waaw mi ngi sogo am ci lam modlo dem na var delu ci arbitre sifle war na dem nañu var waye jël ba dafa tak suuf arbitre sifle war na ñi ngi lewto ñom ñaar ndaysan ñom ñaar ñi ngi lewto ah si da rubere wat da fara ñibi ndaysan ñom ñaar ñi ngi lewto abou sefa nenañ abou neena si ta dafa waraw ñibi warul bere wat xam mu luñ ko waxon ci combat bi nak ñom ñaar ñi ngi lewto ba legi digënde si ta ak modlo ñom ñaar ñi ngi lewto ñi ngi lewto ñom ñaar jappante nañu ay loxo ci karaw kenn yaakaaru won li tay ci combat bi wala bok ñi ko yaakaaron bari wul motax mané lambu jom la ndaysan arbitre baa ngi leen di soññ ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ñoom ñaar
Waouh. Ñom ñaar ñi ngi lewto digënté sita ak modlo la ilaha illallah ñom ñaar ñi ngi lewto kon temps bi 2 minutes mo ci dess tabi 2 minutes mo ci dess c'est mo plé wul avertissement way li problème bi du lool li problème bi rek moy site bi am yakar na né jël amna fof joxé nañu avertissement ñom ñaar ñëpp arbitre sifflé wane cité modlo cité ñettalam modlo ñaar modlo ñaar ngay sar ñi ngi lewto ñom ñaar cité ñett ngay sar digënté cité ak modlo ba légui dara sansé gol ci liñ doon bëré ben yoon lañu jappanté bëré cité am ñu dem voir arbitre na jël amul ñu sifflé wat ñu xol fan lay mujjé 1 minute 47 secondes mo ci dess ñi di lewto ñom ñaar digënde ci tak modlo ndaysan ci ta mu ngi taxaw ci karamu ci tak modlo si ta japp na ci li modlo tak ci loxo wala modlo mo japp ci tere si ta ñagay lewto ba legi ñom ñaar ngay sar si ta newon na gor manul gor ndey sar ay seconde mo dess ci combat bi ci temps bi ay bulam ji jexé ni bulam ji jexé ni dina doy war ciow dina am de jappanta nañu ay baram ñom ñaar dajé nañu arbitre atana dañu war na bay li continuer lan la bi wax jox nañu modlo victoire jox nañu modlo victoire jox nañu modlo victoire ñom ñaar sa fonte nañu ci tane na daanu wul de ci tane na daanu wul ci tane na daanu wul